gars, nous devons faire ça. Mohamed Allah Bounopé, Allah Diopaye Moïdjel, quand nous devons faire ça. Affaire bi dañ koy enchaîner djéxogul way li bari na wa bari na wa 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 ci am solo rek li xamne mom mo jankal ma gënal ana soppay yenenti bi li ma leer kumul leer nga japp yenenti bi sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah nabi joxna la sama xol bi ba pale sama ruge nangul ma yagal ci man yenen ba fe na ana sopp yonent bi lima lere yi kum leer nga japp yonent bi gudi fuk ak ñaare taw ci wéru gamu gi la ju jone li le waral ñuy way di kañ sidina muhammad yonent bi gudi fuk ak ñaar ci wéru gamu gi la ju doon li le waral ñi way di kañ mom sayidina muhammad min nabiyyin wala rasulin ila khuliqa min nuri talaatil baqiya ayyuha fokwal afsumin ufarun milasakin wala azam sidina muhammad mo gëni gënëwon yenent bi mo gëni bëgg ñew anwar wo may way na yenen min hati ko na fil ka wa ila di yenen jalla joy ko ko moy yatnen be du bat bu neex kay ciofel gi def ma sonal ana soppa yonent bi lima le jàpp yonent bi min nabiyyin wala rasulin ila khuliqa min nuri fokumal afsimin ufarun min la sakin wala azam sayyidina muhammad bu ngeen ma dello tay ma wax len ki waral tantu bi koku moy sayyidina muhammad niko yalla binde amul ci jam yenenti bi gatul yaram wadara tax gudul reyul bani fatakh suy muñ gemi nga ni mala xonkul ba melni xewar sidina muhammad ñulul wexul ba melni maw moy ki bi fay geew bu mu tew suy muñ gemi nga ni mala xonkul ba melni xewar yelente bi sikki mu jek wa rafet fa samyataru laswajo wa bakay sa soppe be fa sam ya taru lo wa jot ak no may ba dia law la cha ñeñal ya ak seeni kawar sayyidina muhammad rewam ju neex day fekk si
Mustapha Mbaye sa soppe bobbi kanam gu leer gay nes na si waaju ko xol daw jebalu suusi iñanul mbamu soxor sidina Muhammad baramam sew yelam sewul nosul barul tedotamul segul siñul bir bareyul jelu rasul du wer ku dar ana soppe sidina Muhammad yow sa turando niko yalla binde amul ci jamni Muhammad sa turando waaw sayidina Muhammad waxam ju neex jaaraw xalam sa turando sama soppe bi laminam atunyam yayam tiaf kay loram gatchal na lem gursu marjana ngay lu ndo sa turando sayidina Muhammad nabindu tasnam yamel gatchal na ay khalisi gal kum waxal eppul la ceur Mustapha Nagul amul tite ah da ngay way wa ma ngi way wa wayal Sidina Muhammad sama turando lay way sunu turando dada waye ta mom Sidina Muhammad nabindu tasnam yamel gatchal na ay khalisi gal kumu massa waxal eppul la cheur Mustapha Nagul amul titre Sidina Muhammad sikim wu jek wa rafet fa wa wa samyata lu lo so jotak na may badi ala wala jar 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 ak seni kawar yonen koku moy yonen be aslan tu nafsi yow rek ya na ko jarat ba ta ko ya ke ci yo ala so moy yonen ci mo de limi taru taru jiko jago gëna taru mom yëneet wa azma bil mikal am qaraqat wa ina wa aqwal min kalam tali jirisa khule tam bara mi kule haybi ka anna ka khaful ta kama tasawa sidina mama sama turando bu masan di dox bu dege xer lu xer wa dega dana noye yalen manu li wote taw sidina Muhammad bu masana dox nabi dawul gessu lana ca kanamam mom lay gessi gannaam man khalfa um yara kama yara amam tanamu aynu wo wal khalbu la yanam mom sayidina Muhammad lam yatasabu hatan wa huwa sabian wulida al maqtuman ilay tabi takhrifo ma xam ngeen yanen ma ngi ñaan ku ko aw yalla nga gisante ak yonenti neysan sama papa bekay tukina mani buma ne takhrifo na jep na ma xam ngeen yanen ndax kene du sayidina Muhammad sama turando takhrifa mba xam ngeen yone takhrifo dawa boy ndayar kabu taati ilay salat la takhrabo mo sayidina Muhammad bu ma sa na war fas mba mu war geleem mba mu war mba mu war berkele du dem Allah ba ngir teggal yonen ndax togayam mo gëna jekk ci bëpp togay jaluso yakhlu julusu jallasa salla ala ila umma sa an wasaba mom sayidina Muhammad gatul ba ding dama miduma day ñaaw ñol ba ni sulet miduma day ñaaw walam yakun mutama walam yakun mukal sama bal fa khul man sama lil muntali hadame yonen lay way Akram Jalil
junusun yaqnu junusun jalal salam Allah alaylahu masama sabakal aywa gere kam ya noy ni ay waten ceram ya mat bako ko sen xamni khayarul alamin mo sel jëm mo sel cer sayidina muhammad niko yalla binde amul ci jamni kere ba mu juddo la safara faris bepp fay sayitana yepp ngay tok di say iblis nan ki juddu tay ji moma khatal rasulullah idina malor wa farisul khat khamudat niranu allamara dawlatu qataqat bi baqsi asal muqsadi sayidina muhammad wal anbiya wal ukhbiru bi baqsi wa buqsira iger wa kulluhum khat sakiru miqbaru sakal mawlidi mom sayidina muhammad sama turando min nabiyin wala rasulin ila khuliqa min nuri talaatil bahiyya fa huwa al afsi min ghufar min la wa yenen de Maarikul Jabbar la ilaha Thank you.
Je
na la soko xame Raisa mane foko na la soko yegge ma way la da fay gëna ne kon e Je suis un peu plus de temps.
tu sais que fatte ben la sou la ben ngone ye dama de fa ñoko dama de ci la wo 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 samba ya ya fal samba ya ya fal yow samba ya eh way samba ya ay samba ya ana ni bëgg bay seen baba ko ci borom ne kaare be ana tijani ana tijani ala amal min nori nayru ma ta wa ana tijani ku bëgg serigne babakar si serigne babakar ali bëgg ta samay nar diale samay nar param bëgg samay nar bay serigne ma sor su mu naw min di dem sor mu mak param taw dan jalalat sakuran khalbukum salima ya moji bal khawmi soji wal bayadi bëgg serigne babakar babagay serigne babakar ci mali abuna abubakir wa in kana fi khabri abuna abubakir wa in kana fi khabri raddayna bi shaykhan serigne babakar raddayna bi shaykhan serigne babakar raddayna bi shaykhan serigne babakar ana tijani ata alhamdulillah ata sayyurab ata khayrul wujud si ala khumaw ata la la khila yo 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 la la kana fi amul ay tijani asuka salati watasilini ala amali min nurihi nail malina min anwa Yo la yo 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 yo
ñu muhammad allah moy jang lo japon da nga ko bayyi ñew ci tantam wa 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 bay asan gumba bay asan waya len teral ko ndaysan Mohamed Ibrahim ne manam bu ngi beto waaw mi ngi guddi ñu len teral ko bayasan te jangi nak am bayasan ñu len teral ko mani nañ ñu teral bayasan ndax nak ndaysan nan ko teral ndax nak ndaysan da yeg bi ma fi nek rek mu ñew ndax mom daf ma bëgg suma lay way damay may jar nga way yaar yi may ya am pay leer ci lan la wa alaaji be kay way li jomula alaaji be kay way li jomula alaaji be kay bay way wi doula li dema to bayag may deglu yusulur ci suuf rek alaaji be kay mani wayami warna ko way sayidina muhammad ma dagi si jo no wo nga ko blende muni ma dama beug ñu andu way way mustafa taw nabi mané ko lo bëgg ñu way mënuma xawmako mané ko sama xel dafa demon ci yusu dur ma jël waya wa way ko musa way man nan suma lay way damay may jar nga way yeulen di yari way ya am fay leer gaani ci lon lo kalo mi kri su job may ben nan bina na ci yenen bini bini xol sama bini xep ko ma tega sama khalima bina na ci yenen nan moy lazir mul zir khatimu anbiya'i xol sama bini xep ko ragal xoti fo wa dafa dal walane te ma bina ci yenen kay mbay lolou ngayuma ma jara sama khalima dimbi nat sayyidina muhammad manan bi yalla done ken mom kep mom dong nama amal silelu silele muhammadu rasulullah batak na lepp lu dar lu rafet ak lu tak jama akor lepp lu len tak li bëggal le xag ci bëgg allah ji be kay bo mo dello yalla na def na li ye fari sax dal ko dal de ko sal ala la ba yag ma tok sama xel dal ci sayyidina muhammad nabi bo ko tudde dom yo ma xiyam muhammad dalay ramu ak wa keurum kon tudde sayyidina muhammad dom sans la mané li warna ko way
nak yonenti bi neena bo ma tudde dom sa yap yaram aram na sawara afrisu man bi asimi sa bo bugu ko farata la mom sayidina muhammad fa'dil li sayyid masa'ihim arif billahi rahmani rabbi bila ilaha illa allah li maqama la yusarwa man nabi boko tudde dom bu yowal khiyam jote yalla day tokki sezam di bakunan man may ken sedwanan sujadatul sujada sujadatul sujada baye ak sayidina muhammad ramuti yalla yalla ne ko waro ram tay jogal taxaw ladal umra bobo ko mu dugu aljana sayidina muhammad yena tibi nan ana samay turando su baba muhammad taxaw ay yayam taxaw ay bajenam taxaw ay mamam taxaw mu xalak nan la yay bo kay dugu jibe mari est ce que deggel lima wax bay ma yamale ko fi bay ma ñaan fi ba deewen neena yaay muhammad la dama ne dire je papa bu yamal xiyam jote bo jele sa dom tude ko yonenti bi su boba dalay ram deeng neena muhammad mi ngi ni muhammad yeb muccu nañ seeni baye muccu nañ seeni mam muccu nañ seen famille muccu nañu waxuma la baye allah jom mi ci am ñet benen ngi ni ana sharif benen bang na le ñun ñep muhammad la lu tudde di reje papa mané bu yowal xiyam joté nga am dom bu gor tudde ko sayidina muhammad yalla day toti seyzam di bakuna rabbi la ilaha illa allah rabbi ma kama la yura sarwa nan rabbi bila ilaha illa allah inna na bidaan siwa rabbi bila ilaha illa allah akina sharra kull ma nasha rabbi bila ilaha illa allah kamil lana kull ma narda fa qabla na jami'a ma narda muhammad lay taxaw sayyidina muhammad ramut yalla yalla ne ko jugal taxaw tay waro ram lajal umra ko bugu mu dugu aljana su boba sayyidina muhammad da fay taxaw turandom taxaw ay yayam taxaw ay bayam taxaw ay baje nam taxaw mu xol ko na ko bay bo kay dugu kon cheikh sal bu cheikh mamba mamba wala bu gunta lima mulai barhamma wow wow ndaysan Oh,
yalla gido mi adar lay dama ga tuba mawdo tiwawat sadi go ralim zat limamulayo bukul taga nas bukul taga van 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 bukul taga van
Thank you.
xam nga nit ñi leen yeuf na ni ñi ngi laaj naan ki ko ko ñu ki ko ko ñu mbiri bu la jaxlé famille la famille man ak ki la dem ci ciosan ñuy and ñoo jur ñi ki sama trondo la man la ko tuddé moy bayam ki mako jur ku fi teggul da ngay way andangi ni moy sen kër ku judd do na ko ne bu judd rek ina lay gañ fi sen kër ku fa judd rek da ngay ina lay gañ ñun ñun suñu kër raw ñun suñu kër mom ku fa judd ku ne am micro ngeen di maami micro ngi indi wa wa sant sant ndesan amin adina ku yex do am place de ni nane fay taxawé waw asgor la waw waw ki bu dene ba tuddé ma ki xamé waw waw nena sama papa ji tok yalla djubbu sa fambay mom daf ñoo bëgg suma yoy du tok ben place ma ngi koy ñaanal yalla guddal fanam di nga guddu fan di nga wër mbay barke nabi musa ndax papa tante yoonte bi lay dund te mom ñun ñi tag yoonte bi mom mo ñu won yoon bi mok suñu papa mi ndax man buma démé ba am fitu di duo ak ay musiciens ci mom la ko gisé ndax mo fi jëk def duo ak yusuf ndour té bobu yusuf ndour mi ngi toll ci digg ndam ñepp soxla ko mu diko wër def ak mom duo ci nonu la ma ngaka blend gisé def ak man duo kan jallo gamu gi passé def nañ duo té nak lolu suñu papa mustapha mbaye mi lañ ko xéñ ci ma tax ma ngi lay ñaan yalla guddal fan yak ibrahima musa aw balla sam papa lay baye mu agali légui da ngay na dugg ci suñu famille muy parce da ngay na dawal suñu yaram da ngay na way way wo xamanteni kiko way air bobu suñu sagu keur la ni ba di la sul ayen tapul na ba ta limamulay barhamma jappulen dara ba wawa ndaysa amaji be kay may wayi ma bay ala ko sek moko way mako jël nan lan bolé di la dimu dan bek ndax warum dina ma ca penku ak warum dina ma ca so Bamaga tuba mondo tiwa sa ki bomba nin za ni mamula iyo ni mamula iyo bu kun ta ganya san bayu sili la mi abdurrahman ala ji be kai sa sa bu sek bamba mamma wono bu kun ta ni mamula wow naysa ah allah ji de kay may sama yayi fatou bina da faye ngel ko ta wow gore wow gore da poyel nana ba wow ma ñew bay allah dañ lay ñaanal
ñaanal yàlla guddal sa fan. Ndax nag tante bi bi ma fi taxaw man boobu ku ma dompoon ma jooy barke yoon tudd. Maa ngi fàttaliku bi ma sama papa di jox micro papa bekkaay mii ne ko mbaa mën na ndax sax na sama papa ne ko boo ko ñamee xam. Bi mu wooyee ba pare daa jël micro na yii àlla kii moom bu ko bàyyee di fen ba yàlla dogal tey daaw ma bëggoon fi teew yàlla boolewu ma ci ma tukki ren ma ni maa ngi fi damay ñëw defal sama papa bekkaay surprise ndax moom ku am kóolare la. Bis bi ku na xam na ni bi mu ko dalee sant ba tey bàyyi àlla jóge fii taxaw sat bu Samba ak suma papa Moustapha Mbaye mi yàlla na ko yàgg taxawee dem ba nga toog di noppalu sa njaboot di ko def yaag sama yaay mii. Waaye bis bi tey dafa am ñaar ñu spécial ñu ñëw ndax sama jëmm muy papa Gueye mii toog kii toog di xaritu Modou Mbaye sa doom di xaritu Baye Ball mu mii toog. Bi ñu njëkkee xamante damaa dem ay damaa war a def ay jàng di la sargal ñu ne ma demal DMTA nga àbb ay 16 ma ñëwee mu ne ma dama laa xamee doo ko pikin ma ne ko waaw mu ne ma am naa fa xarit bu sincère personnel ma muy Baye Ball mu woo ko ci saasa passe ma ko bi ma soxlaa permis. Bëkkre darab maanooram lookuma càmmee ki lay bëgg laa bëgg a doone gàmm gi damaa dem tiwaawa ndi ko way fekk fa ma njaay sekk doomu Ousmane sekk mu ni ma way wi boo ko defee rek sama xel day dem ci sa papa àll ndax harmonie bi tax dama ne su ma jëggee di la way cofee la tax bëggre darab maan aram loo kumba càmme Serigne Babacar ki lay bëggalaak bëgg a doone ki lay bëggalaak bëgg a doone loxo teko man sa soppee laa bëgg a doone lay lay la la man taalibe cheikh laa bëgg a doone man tidaan laa bëgg a doone. Ma ñëw ba yàgg màggal gi jot sama xel dem ci Serigne Touba ma ne du ma def dara ndax màggalu ren damay waajal gàmmu gi way yonent bi akkan jàll ñu nekk ci studio yi soppee ku nekk naa ma yow laay xaar sama xel dem ci war naa woy Serigne Bamba ma ni axolu cant gi sat leen Serigne Bamba borom jamono axlu cant gi sat leen dam borom jamono sat laa ñu war soo daan say leer war jamono nu yemee du ma ci ji jamono Serigne Touba Pakou woo Ndomu woo yàlla la jox jamono yow Pakou woo Ndomu woo yàlla ci ji jamono dégg nga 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 ngi ñeneen moo tax nga raw loxo ca kaw réew me mama dëkk be jamono je màggal ge safar ge laay loyuno réew mi mama mooy loxo ca kaw ñu murit bàmbaayi sunu Serigne Baye Dame ku ci bëgg a gàmm déwén neen Baye Dame yàlla nga fekk si fii Serigne Touba teral la bi jaaxee Nabi Moustapha su ma waxee bàmbaayi sunu Serigne la ñëpp ne Baye Dame kon ñu murit bàmbaayi sunu Serigne Baye Dame Cheikhul Khadim Mbacke yi doon ay yone Serigne Touba yaa nu may koom te yaa ñu dimbali Bamba yaa di gor yaa tax ñu am lu ne noppalul Bamba ñu doy sori mooy
farin dam te wote na kari bamba rafa ay ta xam yu nande bamba nul waraf ya taxni xey ba way dar bu ñu bamba fi xarba mami serin taxa to fay sura fi godu ne ha ay serin fallu borom neul maram serin fallu mbacke moddu ati xattako musle bara xabar nak indale ma awa serin fallu mbacke balami mo sañ ci dindi di def di dindi weer mu gindi xamal ñu rew mi marché ak kas ba ca ñaarim dan dan day ba mbol di balla xidda keppu di la mo daaje fe ganat serin fallu ma leen gëna jërëjëf ma yalla doxalal